ci walf tv leruk jamono gëna buñu len du yobbo nopi ñu dik ak yeen ci li gëna fess ci bop xabar yi bokuna ci li aajo wo mbirum kon xex walum terrorisme fi ci senegal nak tax dal ba njitu rew mi jamono ji mu dal di taxaw tem ci li nga xamne mom moy voile intégral manam dal burqa bi nga xamne dal nañ ko nemeku fi ci senegal ak yitt fexé ba tagataat ñi di kon imam yi yamu ci li nga xamne mom moy wax jamuru kon rotal ci forum bam doon amal ci mbirum jamm fi ci dakaru dana du jëmele yitt ci lu aajo li nga xamne kon mom moy nitu politique yi ak seni doxalin ay doomu adama yu am kon lago jamono ji nak ñu ngi taxaw tem ne kenn du len jël di len fowé rawat na ñi nga xamne ñom ñoy politique yi ñom dal lañu bëgg moy dal ñu dal di taxawal yenn ci ay dekk way wala sa ay bërepp ñu fa mëna kon amal seni yëngu yëngale ak it dal di nak fexé ba adopté li nga xamne mom moy loi d'orientation sociale jafé jafé yu kon marchand ambulant yi ak ni len di fay jëlé fi ci dakaru marchand ambulant ya nek ci sandaga ñom jaxlew ñu ben yoon seenu pa ëlëk ñu jëlé len fofé ndax dal yaakaar nañ né maire bi dina def lamu dogo won ak ñom moy né utal leena bërepp bo xamné dinañ fa mëna amal kon seenu pa liggéey ak voilà ñu leen jëlé ci kon fa nga xamné fa lañu amalé seenu ay njaay dañ ci toftal walum tagat yaram kon mbokk yi li mo fi gëna fess yemok tay ji di talata fukki fan ci wéru novembre xatuma 2015 ci walfi tv leruk jamono seen kolté moy suñu mbékté légui légui ñu yex sék yeen ci atal gi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh president Macky Sall dal nak addu jëmele ci li nga xamanteni mom moy walum mbirum li nga dolel di l'islam wala sax ñi nga xamne ñom ñoy rekone l'islam bi diko metil jamono ji mom taxaw na temb ne dal duko setan lamu ci ñëk def moy dal di moyu wala sax jema wañi li nga xamne mom moy voile intégral bi manam dal mouray bañuy dippé burqa ñu koy ragné kuf kon ñi koy gis ci fi ci Sénégal de Paul ak kon li nga xamne mom lañu digal wala sax mom lañu xam fi ci rew mi ak it fexé ba daldi tagataat imam yi bu baaxa baax ngir moyu walum terrorisme lool yep nak mu ngi rotol ko ci kon ben forum ci walum jam fi ci Sénégal lañu doon ko fi amal ak walum sécurité aduna ci jëmele ci nañ ci dikkat su ñeneenu jotaayu xabar benen xabar moy kon mbiru Michel Mendy ñu gën ko xam ci touru kon xalé bu goor ba nga xamne mom mo jam pak kenn ci waxinaan nimzat mom momé nga xamné mom mo fat kon ki di Ousmane Ndiaye ba légui ñu ko denc kon ci biir poste police bu waxinaan nimzat ben enquête nak ubbi nañ ko ci lu aji wo jafé jafé ak dundinu ñi nga xamné ñom ñoo amé kon lago fi ci Sénégal ba légui nak ñu ci addu jëmele ci ñi sa nek ñu ngi wax né jot na nak jamono ji ñu daldi xolaat bu baaxa baax seenu po dundin daldi leen amal kon ben bërepp bo xamné dinañ ci mëna kon amal li ñu soxla ak it seeni yëngu yëngu daldi nak jël adopté li di kon seenu po orientation sociale ba nga xamné ba légui mu ngi tagat tembé reportage té wodo semedo jafena lolou ñi nga xamne ñoo amé lago mëna jang ci diwanu ginaaw ray sud motax ñen ñi fa dëkk di ñaar ñu défa leen ay juntu way waye tamit ñu daldi jallalé loi d'orientation sociale xaré yi nga xamne ñu ngi jang ci école souvent seen jafé jafé moy duñ leen comprendre parce que dañ ci gis ko xamne pathologie bi mu yoré façon fièvre bi nekk ci mom maître yi duñ ko mëna mengale ak xalé yi nga xamné ñom lañuy jangal xam nga xalé bi dem école yomb na mais xalé bu fekké et dañ ko indi ci école bo xam day yek ay escalier amul ay rampe bu dugg bu bëggé dem gis bopam exemple mu wara dem pour dem douche wala dara yaay dëgg bu ñëwé du mëna ñëw du am ay 16 yo xamné adopté na pour nga xamné dina ci mëna dem douche donc lool ça pose problème secteur transport bi de façon générale dañu wara jël en considération personnes handicapées dans leur mobilité tay douci war nañu am au moins ben rampe
bu meuna permettre ak ben espace bu ndaw bu ñu mëna octroyer ñaarël bi moy état bi mënatu défar infrastructure ben nak bu moko école mënam tel yi mënam dar te jëlut en considération cet aspect la loi d'orientation sociale tout le monde en parle mais la mise en œuvre est toujours qui légui dafa jot ñu adapté ko personne yi xamantene am nañ doole diko duggal fenen ñu dimbali personne handicap yi ñu sekundiko ci ñenn ñi nga xamé ño baye ko ci gox bi ñoon dimbali len ci juntu way auto ñom ñi ngi xamlé ak mairie bi dinañ jël ay matu way ngir sukkuli dundu ñi amé lago ci gox bobu ñi am lago nek ay xalé wala nga nek mak du téré aussi vraiment nga am droit à l'éducation nga wara jang ñu wala encadré wala dimbali kon ko ñu sunu sunu commission d'éducation nek na commission bu am solo ci mairie bi nga xamne dañuy liggéey li liggéey bu baax ñu ci waxtaan ñu ci travail déjà maintenant auto bi ñu am ni tay dina mëna tax ñu mëna yobbu mais aussi dañ fexé ba école parce que école fi nek ben école dañ ko yag def mais amna école yu fi tax yo xamne tay dinañ fexé ba école bobu tay dinañ fa mettre dans les conditions yi nga xamne élève bu bëgg and ka fa ñu dañu mëna jàng mais légui nak dañuy waxtan aussi ci lool ba nga xamné aussi an quoi kep ki and ka fa ñu mer dal dans les conditions ba nga mëna jàng ki lañ jox ko yeen fi ci diwanu ginaaw ray sud Théodore Semedo pour fajr bi jajeuf Théodore Semedo développement local manam dal su xali seenu po gox du nek li nga xamné mom moy lo jitt ci xélam seeni kon jitt rawati nañ nek ci ndofane lool nak di xalaatu Cheikh Ndiaye bokku ci mouvement pour l'émergence et le développement and su xali langem mu ko fessel nak ci app final zone 5 di ñaawlu kon li nga xamné mom moy ñakum jumtu kay wala sax beurep bo xamné ndonga ya man nañ fa jangé ak difa amal seenu pa tagat yaram Cheikh Ndiaye ñu tewlu ay cadeau Mamadou Makhtar Sarr mo ñu ko andil deg ngeen yuuxu bi gaay yuuxu legi enseignant yi neena amuñu dara école yi dafa délabéré fi ma taxaw fi fi la défé SOP en 1987 fi dara changé wu fi dara changé wu fi té ndofane li c'est une école mythique bo xamné presque c'est au tout début des indépendances mérité wul li danañ ci taxaw danañ ko joyé fañ ko wara joy danañ ko dox fañ ko wara dox bo ñu xamné école bi mérité limu mérité lycée bi on n'a pas de lycée moderne le collège est surpeuplé dafa ëpp bo dañoo jël élèves yi sepp leen fofu yobul leen ci école primaire yi pour ñu mën ko donc ndofane warna mëna am ay CM yu mat warna am un lycée moderne de grande capacité lolu danañ ci xéx danañ ci ki jigen ñi xalé yu goor yi amuñu liggéey amuñu luñu jëm démé kanam il faut que au delà président mu ngi def bourse sociale mu ngi fi couverture maladie mu ngi fi mais ñun aussi ñun cadre il faut ñu japp ci ba nga xamné ñëpp danañ ci mëna gis seen bop lima wara dox dana ko dox bu ndofane am limu mérité ñu daal di dem ci fi nga xamne mooy Sandaga marché ba jamono ji nak marchand ambulant ya ñu nga fa taxaw di liggéey seenu pe liggéey tamuñu dara lo xamne jaaxal na leen rawat na ci walum déguerpissement manam daal di jël seeni ay bërepp toxal leen fanen ñom nenañ tiitu ñu ci ben yoon ndax daal yaakar nañ na seenu maire dina wax la nga xamne digeena kaak ñom ba nopi manam daal tan leen bërepp bo xamne dinañ fa mëna amal seenu pe liggéey ci jamm ak salam te kenn leen bet nak di leen yëkëti fofé lolu yépp ñu ko xamné ci reportage ndey amama si and ak ibu ngoma marché sandaga di woné xaru kanam guñ ko xamé sa su nek manam xumbuté ñi yor boutique mbag ak ñi yor table nak di fessel seen ñay ngir client yi mëna ñëw mu melni yëkëti guñu yëkëti seen morom yi fété wo ci peter sen titelu len ben yoon ñomé di xamani ragalu ñu top ci nax japp nañu sandaga du peter sen ba wara tax lu xew peter sen xew ci sandaga da no massa taxaw ak da no massa tok ak maire plateau muñu ñu yeen balé ma leen fi jëlé na leen jox ay sommation mais bobu légui jotuñu ben sommation motax ñi ngi éggal suñu liggéey non fi mom dafa yaqul ci dagar dara ñi yaqaru ñu ñu jox fi mom ndax ragaluñ ko wax deug yalla ragaluñ ko ndax xamna mom lu massa wax da koy def sa respecter ambulant yi respecter nañu wa alhamdoulillah ñi liggéey ci xel bu dal mom ñen ñi nga xamni nak seen xéet dalul ñom ñi ngi xamal ni ñi ngi délo lepp ci loxoy yalla day ñaan yalla dal xej ñi ñu jël seen plateau yalla joxat leen seen ko gën note yalla bay ñu fi ni parce que tamit xam nañu fi nekk ni senegal mo metti mais ku na xam nañu lal ci mbéd ni ay table du yoll buñ sañon duñ fi tok buñ sañon dañuy yor suñu magasin di tejj ak tejj mais doomu adama boko jëlé fi mi liggéey dang koy yobbu fo xamanteni bi da nga nan ko li jël ko nga liggéey ci mais li ñu def ni place ñu ko jox amul ben ambulant bu ko fi atal ambulant munu ko jël ambulant bo la génné lo fi 200 millions ma du ko génné su féké ci sen cadeau jaykat yi di ngou sa marché sandaga ñi ngi def ces quintes la 4 ngir wané ni sen xër dalna so xolé ci sen xarun karam
di nga xamni ñaxare mi ngi ca lolé tax na bañuy bank seeni baxam di ñaan ngir mëna muccu ci yëkëti ñu néméku ci marché HLM ak Petersen lolé tax ñuy ñaan ngir mëna muccu ci yëkëti yoyé ñu néméku sa HLM ak jeuf tay amama si dañuy dem ba ci UGB fofé nga xamna nak lu tollu ci témer ak jurum fukk way nongo nek ci daara joju sa kon Saint Louis ñom dañu am li nga xamne mom moy walum intoxication manam dal senu bir di daw liko waral di lek go xamne kon lek nañ ko tax nak ba jamono ji ñafa nek dal ne jot na nak ñu leral bir yi xol dal lan mo waral bir momé yamuñu sa ndax dal nañu dal yi wax ne amal nañu ap plainte contre X Alpha Amadou Sall kenn la sa ñom yëkëti na ci ay cadeau den ko Gabriel Barbier leen bi tay dañ ko defoon pour jakarlo taskatu xibaar yi pour tontu ak pour yëgal Sénégal yëpp lu xew université garçon d'argent de Saint Louis suñu ay mbokk suñu ay camarade ay étudiants ñoo dem lek restaurant mercredi bi wessu ñu am lu ñuy wowe intoxication alimentaire bir bi metti nous mom attesté ni deugal ni intoxication alimentaire amna moy lek nañ ci restaurant bu ñuy mettre suñu bi lu ñu indi les complications ci lolu nak ñun ñi représenter étudiants yi ñu jël suñu responsabilité décréter 48 heures journée sans ticket ñu décréter également fermeture restaurant bobu non en attendant ñu koy désinfecter mais décision bu ko jëriñ bi ñu jël tay puis ñu waru ko jël bu yag sax mais tok xalaat moko waral mom moy ñu porte plainte contre X pour ñu mëna xam ñan ñoo def ñaawtef bi ñan ñoo def risque bi mënon ray ay étudiants parce que témer ak djoum fuk étudiants ñi ci cabo ba fi may wax ak yeen amna étudiants ñu continuer d'évacuer hôpital régional du centre loolu non lu ko firndal nak et lu ko waral avant ñu dem non ci procédure judiciaire yi xam nañ ni chambre froide bi fi nekk pour ñu conserver les étudiants yi répondre ci norme yi mo waron répondre xam nañ également ndab yi ñi raxa setul xam nañ également li prat li di kuddu li di fourchette doy ci université bi alors que ñi ngeen fukki jooni ak lu tek ci ay étudiants dañuy dem ci quartier Madjabel Diop mu nga ci Keur Massar askan mu fa dekk jamono ji lañu mënatul muñ moy walum ñakum ndox mi ñakum karangé gi ak mbënd ma lool yëpp nak tax ba jamono ji ñom ñu daadé nak takkay mo sey xonku gi ngir wone seenu pa naxar jot na nak ñu jappalé len ci ci nu mu gëna gaawé lu ko may ñom fi lek ay fan yu neew dinañu wacc ci mbedd mi wone seenu pa naxar gogé lool nak la kenn sa ñom xamlé mu ngi yo ci turu Emily Meng ay cadeau mu ko denk tew do semedo daño genn tay parce que dañuy manifester suñu colère tok nañu 10 jours sans ndox wo wa SDE ba sonu pour ñu régler ñu suñu problème dang leen di wo duñu nango ñew nañ ñu ni ñun suñu ki bi ci refuse le dépend que dinañ wo ay technicien ñu ñew xol situation jusqu'à présent dara dañuy xey di rot ci ten gis ngeen ndox mi nu mel ndox mi baxul xalé seen biir yaangi daw dañu sonu facture ndox mi cher na donc population bi dañu son on en a marre insécurité bi fi amuñu éclairage public ku amuñu ay poteau courant am dekk bi mu ngi ni inondé dekk bi dafa inondé amuñu hôpital suñu tali dalé ko pénitence ba pharmacie baye ñass baxul li tax ñu gëna tay fi di wax wa quartier Madjabel Diop moy choono bi suñu jigéen yaangi ni ci ginaaw dañu son tak ay fleur yu xonk di manifester di wone ne dañu mécontent parce que amuñu ndox muñ nan dañu son ku do fukki fan amo ndox bo nan ak bo sango mais lolu vraiment sok waxi nit et puis à Dakar dans la capitale nga tok fukki fan amo ndox donc je lance un appel aussi fofu directeur SD mu jël mat way poteau courant amu fi canalisation aussi ñu ngi koy xaar dañu son ci problème ndox amuñu luñu nan suñu biiru dom yi di daw amuñu hôpital amuñu marché amuñu dara marché lañuy def ndax dañuy liggéey tay suñu liggéey nga yak fi mu nekk ni dañuy marché ba SD ne len nak sonu nañu comme sonu nañu te ñom yeguñu ni sonu nañ dinañ dem ba ci seen kanam
won len ni son nañ facture yaangi fer ku ci sa facture ñew boko lire da ngay waru te fek nanuñu ko su ñew bi nay du xelli lolu lolu dafa metti dañuy addu jëmele ci mbirum diiné magaluk Touba gi ñi di mouride nak ñu ngi koy wajjal bu baaxa baax ci Kédougou jamono ji nak ñu ngay xaar kon caravane ki Serigne Bassirou Abdou Kadir ba fa fassiyene kon daldi ñew jamono ji ñu ngay def ay conférence ak ay DJ ngir dal bëss bu ñëwé lepp mëna muccayep reportage Sali Bouhamadabou في باي فاني نيو كارافان دي انفورماسيون كي جار جار سيرين توبا خادم رسول دي سيرين بصير عبد الخادم باكي مي دي بورت بارول سيرين شيخ سيدي مختار باكي جيتي دينا اكسي في سيدي وان كيدوغو نكا نونو تالبي جوغني تاخاو نغير تيرو ديليغاسيون تي انام يسال لولو فيني نات بي انفستيسمون نغير مانا ساتال دك بي راخص نانيو خولي بو باخا باخ ناخ كو واخ طالبي ريك خامنا لي جيتو تي موم موي راخص لي تي بيرم kon nak li ci biti mo ci dess ci barab bi ñu koy def mo tax ñu diko set setal ni paré nonu tax que nun ay talibé la nun mourid mom ku ko xam xam ne ndigal du ko bett fenn ba bis bañu ko waxé ba neugani mbékté lañu ci am ngir yakamté nonu toujours sérigne bi liggéey lonu ñu liggéey ci ni ko sérigne bi bëggé xam nga l'islam mom leppam mom set la ci jital mo tax it yoonu mourid tamit leppam set la ci jital muy magal Touba muy gam muy fu man di doon lañuy ñëkke moy set setal ba nopi dinañ leen téru taral leen inshallah bu bis ba ku fa ñew xamni wa Kédougou am nañ bis yapp salimata de saraya jari Kédougou talbi xar nañ seen tank tuway te nañu dal dina def seen kent lay ka ton ndax karwan bi bu su fi jaar yiñ ci mëna jangate bari na ndax lepp lo xam tane bi li bolé ay nit la ñu and ci ni ñu wara andé lolu yaakar na né kep ku doon nit rek rawati na nga dib julit lolu occasion la bo xamantene bi war nay faral di am ñu di war di dajé di waxtane suñu diiné di waxtane itam lan mo nuy may jam ñi di wa commission yo sécurité nénu ñu dal bëss bi dong lañu xaar inshallah ku relu xassay nga am jité ñun daal né ci côté bi xamna al matam 40 personnes ñu ñoo wara and ak señ bi ba duggal ko fi commission d'organisation yo ko dal bëss bu ñu dégg nak karban bi tan la fi jaar lañu tambalé ligé bi té bo bi légui nak togu ñu le président Cheikh Niay di wax ni dal étape ci dugu lu am solo la ndax fi lañ ko tej ala mosquée Saint-Lazare de Kédougou Sali Bouhamadabou pour la radio télévision Wolfa Yuri bak ba jipna tagati yaram ñu daldi addu jëmele ci football ligue 1 sénégalaise match US Wakam ak Jambar niki demb ñom ñaan nak dañoo tembo ndam demul ndam dikul ku ci nek dugalul ben pe bal ñu ko amalon nak ci stade demb diop ci altiné gi ci classement bi nak ci ay bëss bu ñëk kon li ngeer bu Saint Louis mom mo fa jitu toftal ci jarafa ñaarelu ayu bëss bi ñu koy kon amal niki kon gawa gi di ñew ba legi ci walum football bi yon nak ci ligue 2 sénégalais ay speaking mom dalina kon dali dor bu baax saison wam ndax dal dalina dan port ñetti bel ci ben nek nak ñaari équipe yo xamanteni relégué lañ niki dem lañ ko don amal ci stade Amadou Barry ci lu ajeewo kon yenen ni match ci Dakar Sacré Cœur ak mom mo dan Barguech bu kebe mer ben bal ci dara si li nga xamne nak mom moy journée bi tay ji lay jeex kon ñuy amal ay match ci stade Amadou Barry bu ñetti waxtu tégalé fanwéri simili duk moy lalé ak Kayor foot bu juroom waxtu tégalé fanwéri simili yego moy lalé kon ak Tengej FC ba tay ci walum football ñaari at nak ñu tok amalu ñu li nga xamne mom moy final bi liko waral nak di ay violence manam dal ay hack ñom sen ñu ko don amal ci kon navetania ci zone B bu put dor nañ ko wala sax amalat nañ ko niki Demba S Djubbo mom mo dal di dan AS Djapo ñaari bal ci dara dal di gagner nak li nga xamanteni mom moy coupe bi kon na jël na raay yi ñu tewlu ne tali bi ak Ramatoulaye Sarr
ñaari at yo xamanteni nak amaluñu sen final fofu le ci diwan gi lu ne mel rek moy dir gi nga xamanteni nak zone B fété cieppout tok nañ ko di xamlé rek sen président Massamba Samb liko waral ba tay muy junju modi préfet dafa jëlon khatim ngir rek dakal bép navétan ci atum 2013-2014 ndax violence yi fa juddon waye dimanche gi nak melna ni joueur yi dal dinañu solat sen mayo waye lepp aju ci ñaax gulen sen njiti ñaaxon bes ñu ndëk def moy biñu commencé ren dañu dem tok waxtaan ak AIC ci violence bi nga xamne moy am to lolu tay je pense que ñepp gis nañu résultat bi football nañu ba fi ñu nek ni amuñu ben problème amul kenn ku ñu wo gendarmerie amul ben intervention buñu def football nañ ko ci sous le signe de la non violence et du fair play jappo ak jubo ñu wara dajé donc fofu jamm rek mo fay mëna am tam di pour lay dess mu metti metti pour lay dess donc nagn ko def ci jamm ak ci salam mu baña am xex baña am kulo bu weso yoy le rek rek sportif yi le nak equipe djubo ak djapo ñom ñi le nak amalon nañu finale zone B ci terrain go xamanteni ñuy xamlé amagul ben lumière ñun ñep non lañ ko gissé giss nañ ni installer nañ ko je pense que jafé jafé bi mu am courant bi la lool lañu yakkar comme que maire bi wowuñu ci waxuñu ci dara liñ leen xamal moy courant bi dal soxla nañ ko ci fan yu new pour coupe du maire bi nga xamne mo dess ak finale zone 7A ñu mën ci football affaire AIC dafa sonu compétition dañu finance ay xalif mais en contrepartie duñu gagner dara tay djibo sax la gëna ci gëkk djappo ndax dama joggé secteur djappo dem secteur djibo waye dama ni ku yalla jox ndam li ñu and ak yow fété ko ñaari but ci dara mom la rek djubo daldi door nak djappo ci final bi nga xamanteni nak mom lañu doon xëccio li le di ay coupe khalis jeu de maillot akit ay bal mom danaka lañu neexale sportif yoyile ngir gën leena waw goor ci sen yëngu jerejeuf xamatu lay sar benen finale mu nga amé won ci sédju ñe doon dajé di konaes jank wali ak wa yakar ñu nga amal nak finale ba ci jamak salam dal di nak football bu neex ñaar équipe yépp ku ci nek dal di am ci temps réglementaire bi ñetti bal tax nak ñu dem ci tir au but lool nak tax sax ba yakar mu djé gagné dal di woné nak deugal né mom dal mof ak ñu tewlu netali bi ak ki nga xamne mom moy Lamine Bayo ci terrain bu ñu ne niveau lycée la li nga xamantene moy final zonal numéro 1 amone AIC Yakar mo sonal lu bleu am ay tempo yu wex ñi nga xamantene moy AIC Janké wala ñom lu wex lañu sol li nga xamantene moy taxaw di xolante ne ko fa ndegam dañu commencé ci ndjel ben bi rek motul ay ñett minute li nga xamantene moy AIC Janké wala dal di duggal ben bal waye mom Vital mo xaw yagul nonu AIC Yakar dal di égaliser non la démé sa suné ay mbeukenté ay passanté ay gañanté amone neuf waye ki nga xamantene moy Yakar da doon momi da doon woné wat encore champion ndigam da mo jël coup bi ñu dem non le ba fuñ toll ni série li nga xamantene moy tiro bi mo dal di len di séparer AIC Yakar mo dal di jël coup bi mo jëlé coup bi askan yi fa nekkon ak sen supporter dal nañ ci contane lool ñi nga xamantene ño organiser contane nañ ci ndigam ñom néna ñu dal bolé ay ndaw ñu def compétition xex amu fa gagnant amu fa lool sante yalla dama rafetlu rek marché bi nu mu amé ci jamm di féliciter di remercier population séñu ndax ñun dañu woté won population yi ñu gënné ñew bu tax ñu fétu finale navétan ndax sa finale navétan fét la motax vraiment ñu ngi leen di remercier lool nak day woné né mouvement navétan bu séñu mouvement bu responsable mouvement bu and ak qualité la té ay prestations ay prestations am nek nañu ay prestations yu baax motax vraiment ma ngi féliciter équipe nga xamantene ñom ñoo finale tay ndax luñu woné tay ci match nek na lu rafet ñu ngi leen ci féliciter bu baaxa baax en tout cas ñu ngi féliciter ñi nga xamantene ñoo jël coupe yi ndax dañ ko mériter waye tamit di encourager ñi nga xamantene ñom ñak nañu ndax ñom it de mériter wuñu dafa melni yalla décider le rek kenn moy am kenn moy ñak waye nak dañ ko défé ci fair play lolu vraiment ñu ci content trop ñi nga xamantene ñoo fa taxawal administration bi tamit neen dal lañu fexé dal li nga xam moy travaux statut ñu dal dukoy jekali pour que ëlëk ci biir ñu bañ ñu wat ci ay lycée du fay football Sédju Wal Fadjir Radio TV Lamine Bayo
jeuf Lamine Bayo yemok fuñuy narkepé xibaar yi lata ñuy taggo ñu daldi fatali ko na li gëna fess ci xaj bu jëk bi li di ko na walum kol wala sax mura yi nga xamné ñu ngi koy tuddé burka fi ci Sénégal nak faaw ñu délu ko faaw nak ñu daldi ko xex ak it li nga xamné mom moy ko na jëma tagat ñi di imam yi lool nak di kaddu ñi touré muy Macky Sall gënaaw nak bu maamelé wona pa wax bu muratal ci forum ci walum jamak sécurité fi kon ci afrique ñu ko don amal fi ci dakaru waddu jëmele kon ci ñi nga xamne ñom ñoy def lu ni mel ngir gëna xex walum terrorisme fi ci sénégal ay doomu adama yu amé kon lago jëmono ji nak ñu ngi taxaw tém né sonu nañ ci waxu yu joggé kon ci ñi nga xamne ñom ñoy walu way politique yi faaw nak ñu daal di leen doxal ñom li ñu bëgg moy daal ay bërepp yo xamne dañ fa mëna amal ni ay activité ba du len amal ben pagal encore ak ite adopté loi d'orientation sociale walum déguerpissement manam dal jëlé len senu ko borobu ligéyu kay dal di len toxal fanen marchand ambulant diko dundu jamono jibi ci mujju di peter sen way wa sandaga ñom ñu nga tok nek sen jamm ndax xalaatu ñu ben yoon ñu jëlé len sen borop yoyé bu féké ne rek maire bi waxna li nga xamné mom la kon digé ak defna kon limu digé ak ñom di len jëlé ci benen beurep sa su paré rek way du len bet ci mbir momé toftal nañ ci walum tagat yaram ñu jaajeful bu baaxa baax ñi ci japp ba mu yemb Ramatoulay Sall Diop Pierre Edouard Fay Aminata Mbay ci maquillage bi kon ñu bayi len ak ñaarelu xaju xabar yi gannaaw nak bañ len jaajeufalé bu baaxa baax sen kolté nax mo ñi bégal sa su nek Ousmane Sen mo faré kon ci ñaarelu xaju xabar yi gannaaw bama ko nduyo ba nopi ma dal di ko jox kaddu gi jangin Jeff. Fatoumata Sey ñu ngi lay gërëm di la sante di gërëm di sante équipe nga andal ci suba ba légui ci xibaar yi kon lu aju nak ci magazine bi manam li ñuy toftal ci xibaar yi dinañ ci dem ci bitim rew gestu la fa am ci Moscou nga xamni Union Soviétique nak ñom nenañu avion ba daan woon fele ci Sinai bo moytu li tam ab bombu lañ sirxalon ci biir gulet nak ñu dog ka nangu bañ koy juñju be tay ji ca birmani am sun su ki nga xamne mu ngi doon xex ak ñafa nekkon di ay tak der yor nguur ga ci ay jamono fu ne ñu duggal ko fa ak coono bu nekk mu dund ko ci waye wote bi ragal nañ bo moy tour raw gaddu bi ci loxom lay muju ci walu dopage nak Moscou ci Union Soviétique ñom nenañu dal li ciow li beur yep dañu gis ne seeni non ñoo len di fexel lolu nak kañu ko saytul jaare ko ci Euro News Fatoumata Seya xibaar bi ti réew yi ñu dooré ko ci Russie nangu li nga xamanteni mom mo am gënaaw ba roplane ba daano fanwéri fanak ben ci wéru octobre ci Sinai né dal mbir yi ap songu pa terroriste la ndax buñu xolé li nga xamanteni nak mom moy lañu jotta japp di wa Israël États-Unis ak Grande Bretagne clam line mom tamit dal dina ci nangu né dal li nga xamné mom mo fa am ñako soké di kon ñey wax jamono ji né ñom ñoko def di État islamique ñu ñort na dal Moscou dafa daldi jappelé wa Damas l'enquêteur russe nak ak égyptien yi ñu bokk ci mbir ma jamono ji di ci def ap l'enquête fo mbir ya xewé xajalu ñu ci lolu sax wa FBI ngir nak gëna léral mbir yi kër ba légui mom muy bañ ñu tuddu fa mbirum bombu wala sax walum attentat ndax bëggul nak terroriste yi faaf daw rawatina jamono ji Moscou ak Londres yobbu seeni ay nit daldi len rawale rawatina ci ña nek ci Sharm el Sheikh nek station balnéaire bu Égypte fofé nga xamné fa la avion ba départé ñu dippé ko compagnie russe Petrojet te mujjewul yegg ci Saint-Pétersbourg
résultat yu ñëk yu élection yu Birmanie nak so moyul parti bu Deng San Suu Kyi mom moko fasiyene nak dadi gagner ci lu bare bare Ligue nationale pour la démocratie mom dadi na am nak lu tollu ci ñen fukak juroom ñent ci juroom fukak ñent ci siège yi nek ci chambre basse jamono ji nak témèr bo jël ñaar fukak juroom ya ñu ko jox ñi nga xamne ñom ñoy ko na tak derrière ngir nak mu am majorité bo xamanteni dina ko doy zeneedi mom faaw nak ci témèr bo jël mu am ci lu tollu ci juroom ñaar fuk ci baatu askan wi bi lepp nak woté nek lu am solo ci dëkk ba ndax ci témèr bo jël juroom ñett fuk ya daadi na ñew woté ci jamm ak salam diru fuk ak réeru takku der yoré dëkk ba gisaguñu lu ni mel am fofé suñu sukkandiko nak ci témèr ak juroom fuk observateur ya fa nek te nek ci réewum Europe bi lepp woté di jongonté amal nañ ko ci démocratie di xale xibaaru biti rew yi ci mbirum dopage gannaaw nak boñu genné rapport ba agence nationale agence mondiale antidopage di amanda di ko genné enquêteur ye né mbir yi dal du daral dul mbirum kon tay ya xalaté ndax dara du ci deug rawatina nak ci kurelu athlétisme russe service secret sax nga xamanteni ka donon njitma di Vladimir Poutine sarañu bokku buñu sukkandiko nak ci rapport yi du rek athlète yi ak seen entraîneur ak seen médecin ñoo ci bokku waye nak agence russe antidopage ba ak laboratoire bi nga xamné mom mo wara kon chambar ak saytu mbir yi mu nga ca biir kon yeksi nañu ci gano xibaar yi di Momar Mbaye mo jité Fédération Sénégalaise d'Athlétisme la tax nak tayji ñu dem dalal ko moy rek ne ciow li fi am te nga xamanteni tam mën nañ ko duppé mbiru Lamine Diack nga xamné ay fanangi ni mom rek lañuy ciow mom mu jité won IAF te itam nak ñu téé ko fofu ci France ngir nak saytu lepp lu aju ci ciow li fi amon ci walu dopage ñu né nak ñom dañ ca tégon tank dal di ci gëm ci ay jamono bam fa nekké lolu itam jural leen ay copper yu bari ciow lolu nak ñew be lembe rew mi nga xamanteni itam ki di Lamine Diack ti président d'honneur IAF itam fi la fekk ba atax tay ji nak ñu dalal ki wotu nak ki nek ci bop fédération bi ci walu athlétisme ti Momar Mbaye waxtan gi mu sekk ak Cheikh Dieng Gomis delis wat nañu yato yato ci mbir momu ñu telu leen président Momar Mbaye ñu ngi lay nuyu ma ngi leen di fay président ban xalaat nga am ci affaireu Lamine Diack bi bi mu jibé bon affaire bu ñu bet affaire bu ñu mettre trop parce que aussi ba légui ken xamul lan mo xew ay presse rek interposé par presse interposé rek la nit ñi di wax amna ben rapport pré rapport bu ñu def ñi presse bi dem na ba gis rapport secret bobu rapport secret la presse divulgué lan mo ci secret pourquoi bu mu nekk secret pourquoi ñom ñu jot ci ba génné yenn information dara xam dara taxawu ci motax mbir mi nañ ci def nak nañ ci def nak ñu prudent parce que presse bi rek moy wax amagul ben structure officielle concernant c'est le sport d'une manière générale bu ci wax bon ñaarel bi bo xamé président Diack ñun dañuy fier nek à ses côtés en tant que sénégalais hein ci instance internationale vraiment gis personnalité bu mom gis valeur yi nga xamni mom la ko gañi di xolé hein mais aussi du dem ba am juroom ñett fukki at ak ñaar hein ko xamni ce cursus yep ya nga xex lu pour que affaire yep nek juste ya nga xex pour que lepp lo xamni injustice la rek mu jëri fi ya nga xex wala di doxal lo xamni tout ce qui est tricherie ci antidopage mu jëri gu fi hein boy fateliko buñ wax passeport biologique ay les contrôles inopiné yoyep nga xamni dañuy xey rek ni teul sa keur pour contrôler mais yoyep ci avènement la que tay ñu ñew rek bëgg jël ben affaire tek ci kiyam non nu nañu def ndank te tay luma xam de man je sais xam nit ki xam aussi mom lu muy véhiculer nitu deug la du légui lay dugg ci affaire yi du légui du def sax li waxatuma la nek ba paré ñukay accuser ci li non amna
nañ def nank rek ñu xol lan ak lan mo lal affaire sank ci sa bir wax da nga wax ne ke lu taxawul la nañ ci tay kon yow li gëmo ci dara non gëmo ci dara parce que bo xolé procédure yépp lu muy amé contrôle lu muy démé ñukoy def nan lay jaaré ci laboratoire bi ba exi ci président fédération bi mom mu traité ko ci bir avec discrétion wax ak commission antidopage IAF ñu jël mesure ñu jël c'est en ce moment lañ koy sogu diffuser en ce moment le ko président fédération internationale yépp di ci xam ñun dama lay wax rek amna cas de dopage bo xamni ñu koy traité actuellement di ngeen ci xam dara ci ci karam mais dañuy jël procédure normale bu heure bu joté pour ñu génné ko dañ ko génné procédure bobu ngay wax nonu day jaar ba ci yow ci président bi non président fédération c'est à dire dañ lay informer mais dara nga ci mënul ensuite amna règlement bi ci règlement bi amna lu li ngay def ci cas bu melni la wax dossier bi bu dé ba ci Lamine Diack non c'est à dire bu démé du ag ci Lamine Diack ci commission antidopage lay dem koku lañu traitel cas bi ma lay wax ni Lamine Diack yeguko xamuko xam nga kagn la koy xam boko yegge yow wala ñun ñu def suñu suspension officielle joxe ko est ce que dengo Russie ñom ñoy def suspension officielle ñom ñoy suspendre athlète du fédération internationale moy suspendre day entériner rek mais fédération d'origine mom moy suspendre cas dopage bi ma lex bu paré ñun ñoy suspendre yegal ko fédération internationale mo entériné parce que dañuy teunku buñu teunkuul ci règlement bi fédération internationale ni teunku len ci règlement bi jégg ngeen règlement bi wala la mané ma ñi ñu génn ngeen règlement donc nañu def nank ci affaire bi ku xam nit ki xam fi mu jaar xam li muy véhiculer ngay tass ak mom ci yenn affaire ñu naw ko ci lu bari fu nek ñu honorer ko fa mais du légui lañuy takal daram lan mo xew nañu def nank mais yow dam nga né affaire bu compliqué la mais affaire bu compliqué la parce que suñu presse bi jogé wax ci ni ak ampleur yi to xam nga presse bi teubul rek di wax mais presse bi yag nañu wax fi yag nañu fi accuser nañ fi nit sax mu dé ku ray nit accuser nañ fi nga ni ki ray na diw mais ci finish bi résultat bi ñu xam nañ dara lu ci dëgg donc nañ def nank kon dal yow li lu la bét la non luma bét ciow li vraiment bét dama néwon sax duma ci wax dé bon parce que li ngeen insister et puis sama nopi bi xajna dina xawa jaax li parce que ñu bari dañ mëne mais qu'est-ce qui se passe amna ñu xamne dem nañu ba sama tiyé li man dama liyew ci cette affaire non dañ la ci joté nañ def nank vraiment nañ def nank et puis vraiment bu bu nit ki buñ ko boko xamé bu baax nañ ci mandu juñ buñ jëre tak ci kiram et dina la wax lenn fi man xamna ko bu baax ak ay valeurs nit julli pire je vous assure que dina ci genn ba nga xet micc bu fekke ne dafa don motax nak buñ ci commencé wax wax bu bari wa d'accord bu fekke le nak ci ab khalat dafa don am ñu don protéger rek ba duggal bopam yo khalato lolu tam non je ne pense pas parce que nit ku deug lo muy man muy yow muy keneen su jakarlo yow lim la khalat lay wax je ne pense pas que mu nek nit genre bo et ku ko xam xam nga ko je pense mais ku nit deug lo du question intérêt ou le quoi que ce soit mais nit ki su neewul ci deug da lay nekko ci deug koku mom ñepp mën nañ ko bakki yakarone ci élection pour ku koy wutu bi mu fi amé digënté ki falu ak Boutka yakaru parce que bu ñu xolaat dafa melni mom Boutka la xawona jappalé mais yakarone lolu lolu mënuma la ci wax dara parce que xawma position di ki la andalon musuñu ci wax man ak mom mu ne ki la jappalé wala ki la andal ba biñuy def congrès bi amul kenn ku ñuy ki la andal amul maintenant nit ñi nak mbir bu la bett aussi ku nekk da nga jema andi sa xalaat sa interprétation sa suspicion nangam nangam ainsi de suite mais mbir bi dal ci deug deug nañ ci tay rek té ñu def ci mandu ci wa tay ji buñu vérifié won liñ ko doon tuba ñepp mu am lool ban conséquence lay am manuguma wax ci conséquence parce que pour man mënul am
munu am lan lan mo am deug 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 xajna amna lu am xajna amna lu am mais man limu woor moy mom neeku ci dara lo rek la xam meuna wax ci affaire et ensuite maintenant bu guerre amé feulé ti diñ ba ñew bu and ci affaire motax nañ ci tay lo rek motax ñu meun nañ ci tay xajna ño xamné amna ñuy xëccio doon xëccio wala di yakanté ainsi de suite ba indi ay interprétation xam nga wax bu genn rek liñu wax nañ wax bu genn da ngelaw la bala gu ko rattraper c'est difficile motax nañ ci tay te man du affaire bu ndaw mais dama ni ñaata lañ fi ñaata nit lañ fi mussé inculper même fini Sénégal ñaata yon lañuy inculper nit dinañ inculper nit ni sax ki rayna nit mais lu ci muju hein que ni waji deful dara hein comme ni nga waxé nak problème yu bari mëna am xéxanté fi xol intérêt fi problème politique dugg ci biir fa ñu indi ay sos tek ko ci sa der mais bu heure bi joté nga génné argument yu lay sétal ciow li tamit bi mu joggé gis nañ né ñepp ñu ngi attaquer occidentaux yi di tamit di toubal occidentaux yi yow dengue lool nako gisé non man lool yépp comme ni ma wax rek dama ci manu résultat bi bu génné en ce moment nak ñu soga mëna xol parce que comme amna dossier rek bu nekk justice ci sur la base de sos la rek dé sos ben résultat génnagul han suñu démé ba top sos bobu xam ba fu mu déparé ak lu mu jox comme résultat en ce moment ñu soga wax ci ñoñu mais man pour man mënuguma wax ci ay occidentaux ay européens wala nangam ay africains est-ce que tay ji cholli am ci bi athlétisme mondial est-ce que vraiment ci moment bi jar nako baxul ci sport bi d'une manière générale parce que comme ni mou di waxe intérêt yi aussi defay bari xajna xaliss bi nek ci bir sport bi bari na xajna aussi économie yi wala yenn télévision et tout ça xajna ñom aussi bëgg nañu cassé yenn affaire yo xam pour délucier ci ben niveau bu gëna ba on sait jamais xagnna aussi yenen intérêt comme nim koy waxe ci entre européens africains nangam mi ngi ci mais lepp actuellement ni suñu dirigeant yi au niveau mondial au niveau international war nañu baye xel hein ci intérêt sport lepp luñu wax wara jël comme mesure lepp luñu wara xol wala ñu jël ko comme disposition nañu fekk rek ñu jital intérêt sport mais buñu kien intérêt personnel wala ay intérêt politique problème bu do réglé wo rawati nak ñun suñu sport athlétisme sport bu propre la bu propre sport bu juste la buñu wax sport bu juste ak bu démocratique athlétisme rek nga koy fekk athlète bi soit dañuy jël décamètre mesurer wala ñu jël chrono bi xam li nga def hein mesurer jeexna bo mëne ya mën bo gagné nga ce couloir rek ngay nek ki nek ci couloiram han li nga meun ngay joxe mu joxe li nga meun bu ngeen accé ku gagne xam nga ni gagne li dess moy tricherie bi ci ay dopage ak yoy dopage bi war nañ ko xolat réfléchirat ci bu baax ensuite gën ko combattre xam la mais dans les règles de l'art ñun ñepp war nañu bolo derrière suñu fédération internationale derrière suñu confédération derrière suñu fédération nationale pour que image biñu bu baax bi athlétisme amone ñu préserver président lan la Lamine Diack ma mëna xaar ci yenn ni dirigeant au Sénégal ci mbir mi apporter ko suñu soutien ak suñu ñaan hein di rafet ndort ni insha rabbi dina ci genn lool rek lañ ci mëna def mais amuñu benn action bo xamni mën nañ ko def du intervenir fi wala quoi que ce soit affaire bu accès benn niveau bi ci dugg ci loxo justice da ngay tok rek sétal hein di analyser situation bi nak au fur et à mesure muy ñew hein mais fimné ni soutien moralement et xamna ni kuko xam il a le moral bon j'ai essayé de l'appeler envoyer comme message mais xagna certainement d'ici quelques heures xagna dina ma tontu wala d'ici ay fan mais soutien lañ ci mëna apporter
ñaan yalla aussi li ñu tek ci daram ke mu nek ay sos rek lepp yalla wuriko te mu delu ci fi ci senegal ak jam xam nga fu xaliss nek rek enjeu yi day bari fu xaliss dugg bu jëk sport bi les jeux olympiques jusqu'en 1980 amulon xaliss amulon xaliss mais legui xaliss bi dafa dugg ci avec apport télévision yi avec apport sponsor yi avec apport aussi entrée stade yi mais bu xaliss duggé rek hein ay enjeu dugg su enjeu yi duggé rek bon feu le bit commencé bari mbir bi nak comme nima ko waxé sank moy dirigeant moy acteur yépp ñu réfléchir pour préserver la bonne image du sport de manière générale naka mais xol lepp lo xamné day dafa ñagas luy tilimal ñu dindi ko tek ko fele mais buñ koy dindi aussi buñ xol ci xexant ci ay problème de personne ou bien ñu duggal ci ay problème politique wala ñuy duggal ci ay problème intérêt de continent à continent wala intérêt nangam il faut yoy yep ñu tek ko ci suuf ñu def nank ñu mandu et qui faire def en sorte que aussi résultat bi muy joxe ci lolu mu nek rek résultat bo xamné pour intérêt sport président Mama Mbaye wal fadjari mu ngi lay gëm di lay sante ma ngi lay gëm di la sante sante président Mama Mbaye ak cheikh tidiane gomis mi ñu tatanal waxam ci lu aju tay ci ganu xibaar yi ñu doon waxalan mbiru tagat yaram ak mbirum lamine diak particulièrement nga xamné kon xawna lembe rew mi ndax bañ ko tege loxo ci france ni nak dañ ko fara te diko saytu ci lu aju ci liñ koy jëñ ci walu de page bobu legi nak mënu dem mënu dekk ci lu lañ doon waxtane tay indi ci ay leral ci lu aju sax nak ci yene kay tay lolu itam del swat nañ ci lu yato yato tay ji mbirum lamine diak bobu nga xamanteni itam suñ natangu yi jangat nañ ci lu bare bare waye tam ci bopu xibaar yi amna lu ci gëna feste ji tam ci yene kay moy président Macky Sall nga xamne ci lol biñu jaglel walu jam ak karange ci afrique di ñaarel guñu amal fi ci senegal mom wax na fa nak ne amna mebet nak ngir xex lepp luy terrorisme xex bobu itam bok na ci xex lepp lo xamanteni itam dañ ko jël bitim rew nan ñu ka indi ci walu ada ak ciosan bok na ci muray gi ñuy muru ndax itam nak dafa am xetu muray go xamanteni japp na ne amna lu mundu te bokul dara ak li suñu islam mundu wala bok suñu ciosan ak ada ak ñu nafaral yene kay tay Elhadji Abdoulaye Bob dalle nak jam Macky Sall taxaw na ngir muri ñi muru ba daj njit rewmi Macky Sall ne ciol gi ni mel depo lek suñu adak ciosan wal fajr quotidien ne gana buñu tege loxo yenn ci imam yi yañu njortu ne sen loxo lalé na ci mbirum terroriste yene kab li ñu xamal ne ci jamono ji njit rewmi Macky Sall sobu na ci xex bi jot na ko xamle dem ci ndajeb karange ak jammo gañu don amal ci la yëkëti ay kaddom ne waru ñoo setan waru ñoo nangu yenn yi di fi xew yenn xetu discours yi di fi jib ay kaddom ci wal fajr quotidien njit rewmi Macky Sall xamle ne jot na ñu gata suñu imam yi ci islam bu ubeku ne bugul ben yon benen xetu islam am fi yene kabi di l'observateur ne mangok jitre mi Macky Sall sobu na ci xex terrorisme mang cey danka fu way politique ci discours ya ñu yeketti gana buñu tege loxo yenn ci imam yi ya ñu njortu ne dañu sobu ci mbirum terrorisme jitre mi Macky Sall ne li di mel na ci way politique mandu lenen lam ca yok mom jitre mi Macky Sall wax ne duñu nangu ben yon ku joge fale bugu ñu imposer diine ju bes manam islam bu bes lenen lamu ñawlu ci jamono ji de xetu mura yi am manam muru ba daj jotna ci leral ci bir yene kabi di la tribune njit rewmi Macky Sall ne dañu jamar lok manam dañu xex muray gu daj yaram gi yep ne ndax lolé depou lak suñu adak ciosan bokul ci suñu réalité ay kaddom ci la tribune njit rewmi Macky Sall ne duñu nangu ben yon ku joge fele bugu ñu imposer diine gu bes manam islam gu bes njit rewmi gis ne jotna ñu tagata suñu imam yi ci islam gu ubeku waye mu fa jotna danka fu way politique ci lu jëm ci xex terrorisme yene kabi di la quotidien felu ko ne mangok général Macky Sall ubina benen war manam ubina benen front ganaw imam yañu jotta tek loxo fan yi ñu wessu jortu ne dañu lekkolok ay terroriste don lu soke njit rewmi Macky Sall artu way politique yi ne nañu xam lañ cey wax waye lu jëm ci yenn ci xetu muray yi njit rewmi Macky Sall jotna cey wax ne du nangu ben yoon li di muray gu daj fep andut ak suñu adak ciosan ba ci yenn ci xetu discours yi ak khutba yi ci juma yi yene kabi di le populaire ne xex terrorisme ak islamiste don lu soke njit rewmi Macky Sall sobu ci jihad ngir ñaawlu yoy le doxalin lenen lu mu ñaawlu
Sénégal mo dina xétu mouray yi yañu mëna mengalek mbirum terrorisme jitu rew mi Macky Sall né na fi dak jitu rew mi né Islam bu ubé ko don lu ko yitel né faw ñu tagata suñu imam yi yene kabi di enquête mag ñuy xibar né jitu rew mi Macky Sall fipuna mangay dankafu mangay teku ñi muru ba daj né bokut ak suñu doxalin né bokut ak suñu aada né ñeegal amatul né la ci war dañ ko ci def né rewum Sénégal warta nanguko baye ko falé manam saxal fi Islam bu bes grand place né mangok yatwa jogna tolérance zéro balé amatul ciégal amatul jëm ci xex mbirum terrorisme rawatina liñu dupé burkha manam muru ba daj dara du fën ci sa yaram manam solo bekken munu la xamé jitro mi Macky Sall né andul ci liñu mel yene ki abidi le témoin cédené ay imam ci jamono ji ñangay yéwo ci ndungu sin manam ci kasso brebes gana biñ leen tégué loxo ci mbirum terrorisme mom jitro mi Macky Sall bëgg na tital terroriste jitro mi né lu xel mu tanangu modiné manam yenn discours yi ken waruko bayyi mu jall yene ki abidi le soleil né xababal buñu bëgg rax ci diiné ji jitro mi Macky Sall andu ci jotna ko xamlé dembu ci ndajeb jammo karangé giñu doon amal jitro mi né ci waxtu wi lé Sénégal warna xippi ay gëteum waru tanangu lepp lu bayé ko ci bitim rew duggu ci rew mi né dañu bayyi xel frontière yi té duñ fi daganal benn yoon ku joggé falé bëgg ño imposé diiném manam Islam bu bess ana lu bess ci ndajé gi di mel yene ki abidi rew mi quotidien mo ñu ko yeggé mag ñuy xibar né ay chef d'état yu Afrique jotna ño du moyu somé gajo manam téguñ fi sen tank yene ki abine ganam jitro mi Macky Sall Guinée Bissau biñu jégué ba ci rewum Gambie du kenn ku ci téw direct info ma jotta téw dembu ci tribunal né fa la verdict ba jibé fa la yon dané Taïbou Ndiaye juromi atou kasso ak alamane gu tollu ci ñaari milliards yon yemu fa dadina dan soxnam ak ñaar ci ay domu jitlem yene ki abiñu xibar né créé yemu fa fasiyene nangu bép alalu Taïbou Ndiaye ak njabotam yene ki abidi lasné créé bubna lepp amul lenn lu mu bayil Taïbou Ndiaye jotna nangu alalam gana buñ ko dané juromi atou kasso alamane ko lu tollu ci ñetti milliards bako ñettel tégg loxo ci bép momelam yene ki abidi site quotidien mag ñi fateli né enrichissement illicite manam alal gulewul ak momel gulewul don la créé topé Taïbou Ndiaye bu dan ko juromi atou kasso créé yemu fa fasiyene nangu bép alalam wal fajr quotidien fa la dess diñu xamal né Taïbou Ndiaye ak njabotam benn pexé dong lañu am manam fay lu tollok fukki milliards wala bok ñu delu wat kasso yene ki abidi zoom info né kasso don lu yot Lamine Diack ma jiton IAF ci jamono donon président d'honneur bu IAF waye donatu ko yene ki abine lepp lañ ko xañ ci jamono ji ganaw ci wal corruption manam guerre gañuy tuddu ci IAF yene ki abidi ñu dektal rapport ga ama def manam kër gi xex dopage ci adina wërngal kep jël nañu dogal téré Russie né dotul bok ci benn compétition manam jongante dal dinañu jëlé li di laboratoire anti dopage gané won ci Moscou bako ñettel dañ nañ ci lu tollu ci juromi entraîneur ak juromi athlète yu ñu dul wëyel seen digé manam dotuñu yëngu ci mbirum athlétisme wal fajir ko ti jëne ci jamono ji Lamine Diack ak njabotam seen bir gendi doy war gendi takrib ci lañ leen di tuumal ci mbirum corruption manam guerre yene ki abine rapport ama woné nako di agence mondiale anti dopage yene ki abine mom Lamine Diack ak njabotam téré nañ leen ci jamono ji ñu genn ci Paris gañu né Interpol ma nga ci seen tank yene ki abidi suñu lam xey delu soit ci combat Rocky Balboa ak Bombardier jox kaddu njital CNG docteur Aline Sarr mi wax né li xel mun tanangu modiné ku ken xamul ci geeku lamb ji bu ga joggé falé jël roi des arènes né lolé xel nangu wuko docteur Aline Sarr jotna fateli né li di bëré Suisse wuté na lol ak bu Sénégal may laaj ndax Suisse gogé ndax dañ fa dégg à tourerna wa ablay ndax atourer na way Rocky Balboa feñna kon mbir ma gogu kon ñu ngi leen di gërëm di leen sante ci lolu nga ñu nafaral ci yene kay yi ma ngi andu nak Cheikh Tidiane Diop ci walu régie bi and ak Pierre Edouard Fay ak Seydina Omar Ba ci réalisation ba mbokk yi jam ak jam.